suba dañuy football ñaanal ba du la togal sax lu baax wala mu défar la café bu baax do xam ndax équipe nationale il faut ngeen arrêter dimbali ñu bo leen mën ta gagner ngeen ñibisi hein djel ñu ñun man dexo dama mëna football dugal rek la man dugal rek la man équipe il faut ñuy dugal dugal moy lepp suba bo leen amé 3 occasions dugal leen benn bi deux yi ngeen raté ko grawul ñé buñ amé 3 ngeen fexé sen 3 yoy ben occasion buñ ci dugg équipe lool la da ngay momé fi ki momé fi so momé fexal yow bo ci amé 3 occasion duggal ben ba sax lu mu neew doy nga raté ko mais dara tare sen boy yeen ay ñen dé mais sen coach bi xamul dara il faut sen coach bi dem bu sen coach bi démé ci ngeen xam sen ndanam gi ngeen do dé nga karambot ñu ngi lay massaw équipe nationale Aline Cissé momuko fédération momuñu ko dañuy dem nga dañ lay wogu football ci force dole mbam na Papis Demba Cissé magetul ndanan la ba legi mëna football équipe nationale Papis yoy yep graw karambot dinañ yoy yep dinañ régler sen affaire parce que ñi dañ fi def ñi dañ fi joggé buñ fi joggé ngeen andat ak ñom Sadio ñom Mbaye ak ñom Carapin boy Carapin dama ko gëm boy Carapin da nga ko xolé Frédéric Mendré ndanal la Frédéric Mendy ndanal non mana football lol hein xalé yi jigen ni nokko boy Carapin xalé yep ko nok gaay yi wax yep seen xol jeex ndax Carapin da bari bayra xalé yi nokko lol rek ka tax ñi wax ci lol te Carapin bu ñew ci rew mi dina nangu gelu gaay yu bari lol tax gaay yi seen xol di bon Carapin bo ñew ala invité soirée gelu gaay yep ngay nokko seen xol gaay da non mer man dal gaay comprendre mo sénégalais yi quoi mais yalla yalla def jamm suba ñu door am ndam équipe bi ni amat yalla ci yalla def miracle ba nu gagné mais football mom boudé football entraîneur bay tek football bu rafet pour ñu mëna jël coupe entraîneur bi tégagul football bo xamné ñun mëna na jël coupe dég nga Koulibaly ce li nga bind ce page Facebook bi gis nako sénégalais yépp rafet lu ñun ko amna solo xam nañ ni boy bu yaru nga nit ku ne day joom nit ku ne day joom c'est que président yi sax dañuy joom sax automat ñun ñi nga xamné moy lolou ko han ñeppay joom mais ñepp ngi lay jéggal yo amo kenn defo kenn dara da nga xawa ki rek lolou la mais jantal boy nga te ndanal nga capitaine bi mom nan la koy jox ba kérok ngay maté dé nga merci beaucoup jawabal na football nan yi duggal boy ni football Aline Cissé il faut arrêter di nga bayi dé ci nit wala ci na équipe mom di nga ko arrêter